di kontaan rek ci xale yi 37 macha allah ñu am yar am teggin xool fi seen waajur yi jaar ñu teg fa seen tànk su leen neexoon ñuy taxawaalu wala ñuy wëndeelu waajur yi sonn ci mais sonaluñu benn waajur am jom am fulla xam fi ñuy teg seen tànk macha allah waaw. dama leen di ñaax ci lii ñu dëgmal di ko def lu baax muy 4e édition di joxe ndogu chaque weer chaque année macha allah yàlla na ko gën a yàlla fuul mu kawe seen njort ba lépp luñ ci yaakaar rek yàlla def ko ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw xale yi de presque suñuy relève lañu waaw suñuy doom lañu ñii suñuy jarbaat ñii di suñuy sax sët dañu ñëw nag di leen appuyer ñëw di leen jàppale. ñuy xale yu am jom xale yu ndaw la ñu may xale yu am jom yoo xam ne dañuy dem ak seen i propre moyen ñoom farlu nañu macha allah dañu ñëw nag pour appuyer leen jàppale leen di leen xool bu amee faay ñu toog ak wax ak ñoom mais macha allah tubaarkaala daal li ñu def moom aw na yoon moom kontaan nañu si. ñoom nee naa daal réunion nañu ba dajale seen i xaalis defal seen yëpp ñun dañ leen ñëw jàppale rek seen doole daal ñoom ñoo dem ci seen doone ñun dañu ñëw rek jàppale leen. dañ ñëw rek jàppale leen ñuy xale yu am jom yu am fulla yu am fayda yu xam li ñu bëgg tamit xam fuñ jëm ñun nag dañ ñëw rek pour jàppale leen. 37 benn kër mën naa wax ne si baaxu Waré la jógee parce que moom moo dem 33 parce que booy roy da ngay roy lu baax moo dem gis 33 ñoom ñu am association bu mel noonu tudd 33 def benn kër 33 je crois bi mu ñëwee mu wax ñu ko ak maire jàpp si ak ay moroomam ñu nit ñu taxawal ko. biñ koy taxawal suñu yéene mooy comme 33 am na 37 am na bëgg nañu dem nag ba mu daj ci Médina ba nga xam ne dañ naan Médina benn kër mais Médina benn kër mais au moins ñu nekk précurseur 33 def na ko 37 def na ko xëy na si diggante bi Covid bi moo ñu xaw a freiné parce que amoon nañu élan bu baax ba commencé def ay activités yu dëgër di def ay dons ak yëpp mais Covid bi ñëw si biir moo ñu xaw a freiné tuuti te incha allah nii xale yi nii may nañ ñu doole dañ ci gën a jàpp mu gën a dëgër incha allah. ba nga xam ne bés bu ñu nee Médina benn kër ñu xam ne si 33 la départ ak 37. njëkk yi daan na ma rëcc parce que daaw ma fi toog ba xaw a kii comme dama xaw a sori mais bu tey bi fekk vraiment am naa betteel bu rafet betteel bu neex aussi parce que xalaate wu ma ko woon nii moo tax ma ne xam naa incha allah bu ñu fi yàlla mayee ba ñu fekkee defe naa dina gën a neex te dina gën a dëgër aussi dañ ci gën a jàpp mérite bi xale yi la 37 xale yi 37 la ñun dañu ñëw en appui comme ni ko Adja war a wax dañu ñëw en appui jàppale leen mais bu beneen yee incha allah defe naa ko participation lay doon xamu naka laa koy tuddee waaw incha allah day nekk rek 37 ndogu 37 bu dëgër daal incha allah waaw boo xam ne ñëpp a ngi si. non ñaax bi mooy li soxna war a wax rek laay wax xale yi ñoo toll si liggéey ñoo toll si jàng donc ñoom ñoo war a góorgóorlu si côté boobu si la ñu toll donc si njàng la ñu toll ak liggéey. looy def rek foo nekk war nga fa mën a jaamu yàlla am fa li nga am fa li nga bëgg. ren moom ñun daanaka defuñu sax dara xale yi ñoo jël relève bi muy suñu rakk yi ak suñu jarbaat yi ñoom cawa yi nii ñun ren dañ ñëw rek topp seen ginnaaw ñoom ñu yor organisation bi ñun ñu guidé leen. waaw boo gisee nag lii yëpp am mooy ñoom depuis daaw lañ ko commencé préparer ndax ñoom chaque année bu passé rek dañuy continuer di def seen ay cotisation di si topp ba tey lii am ñun dañ ñëw appuyer leen rek ñun 37 benn kër dañu ñëw appuyer leen yëkkati suñu enveloppe ak suñu doole ne leen am leen mais daanaka genn wàll gi yëpp ñoom ñoo ko def ñoom ñoo organiser lépp waaw ñoom ñooy daje chaque dimanche di réunion seen biir di def seen ay cotisation di sensibiliser seen yeneen morom yi ñenn ñi ñu ngi liggéey ñii ñu ngi jàng chaque dimanche dañuy daje fii wala fii la ñuy daje suñu kër ba lii tey sotti am réussite bi waaw daanaka ñoom ñu ngi si parce que xale yi 37 moom man dama naan chapeau parce que 37 xale yi boo ñëwee fii da nga leen di fekk ñu ngi liggéey wala ñu ngi jàng am na lu bëri loo xamante ne da nga koy gis yeneen xale yi sax doo ko gis 37 waaw man lu dul di leen encouragé di leen naan gën leen góorgóorlu fi ngeen teg seen tànk ñun seen i mag kontaan nañ si duñ def lu dul di leen sant di leen gërëm waaw. man dama nekk si diggante bi dama féete si côté mairie féete si côté jeunes yi mais li may wax mairie tamit mooy ñu gën a jàpp si affaire yi
ñu gën si jàpp cotisation mensuelle yi ñu taxaw si bu baax a baax ndax bu déwénee ñu def fi conférence bu mag parce que ñëpp ñu ngi koy bëgg waa diaspora bi dañuy woo tout le temps dañuy wax conférence waa koñ bi tamit tout le temps dañuy woo dañuy wax conférence kon ñun ñu ngi sàkku si magu koñ bi ak toutes les femmes ñu gën a jàpp si association ndax jigéen mooy doxal lu bëri mbooloo boo ko bëggee da ngay dem féete si côté jigéen ñi kon ñu ngi ñaan suñu jigéen ñi bu déwénee bëgg nañ conférence bu mag fii si diggu 37 incha allah. daanaka premièrement damay naan alhamdulilah dañuy sant yàlla bu baax parce que ba pare di ñu gërëm suñu mag yi ak suñu pap yi suñuy maam parce que su leen neexoon jot bi ñu am ba ñëw assister ñu gunge ñu buux ñu du leen ci fekk dañu naan ñi ay xale lañ rek yónnee seen yóbbante rek toog mais dañ ñoo poussé may ñu doole ba ñu kontaan wàccee kaamin bi ñaanal suñu mag yi suñu maam yi am na ñoo xamante ne ba ñuy lim man sama xol dafa sedd parce que xaw ma leen sax dama dégg seen tur dama kontaan parce que mënoon na si ñàkk mais dañ ñu ko defaral pour ñun daanaka daa nekk loo xamante ne mbégtale si ñun te xam naa ne man ni ma kontaanee noonu la sama morom yëpp kontaanee ndax bañ koy def première juillet ak ñaari première édition ba waaw demeewul woon nii kon suñ demee ba mu toll fii dañuy sant yàlla te xam ne dina yokk te dina gën a neexe ji incha allahu rabi bañ naa ko ba gars yi di séddale dama leen ne bu kenn dugal dara sa gémmiñ ñun li ñuy defaral ñun séddalekat yi mu ngi ci biir lii dañ ko def pour séddale ko mu génn tiyaaba rek lañ ciy ut bu kenn lekk ñoom ñëpp loolu laa leen doon wax te dañuy bëgg am na année boo xamante ne dañ séddale ba li ñu waroon lekk dañ ko séddale te loolu dañ ciy kontaan fii nit yàgg na joxe ndogu su heure dog di jot muy arrêté ñun dañuy joxe ndogu ba ñu noddu gee lu raar ci joxe katu ndogu te dañ koy sante yàlla te dañuy ñaan yàlla mu gën a yokk ba pare ñaan yàlla suñu mag yi yàlla guddal seen fan wéral leen bàyyi leen fi ñu gunge ñu ba ca kanam a kanam parce que nekk na loo xamante ne lu am solo la te dañ koy kontaan di ko ndamoo ba pare di gërëm suñu wax nañ ko suñu pa imam bi ak ñi fi nekk ñëpp dañoo kontaan si ñoom parce que su leen neexoon ñu téye seen loxo quoi mais dafa yombul nga dëkk ak say mag ak say papa ñu ñëw jege la di def yenn yi moo tax dañ leen di ñaan yàlla sàmm leen bàyyi leen fi guddal seen i fan parce que lii nekk na geste bu rafet geste bu noble waaw macha allah daal kontaan si ñëpp daal. waaw mooy sama morom yi moom mooy lu ma leen di wax mooy ñu gën a farlu rek te gën ko gëm te xam ne tiyaaba rek lañ ci am pour yeneen année yi di ñëw ku nekk soo joxe woon dërëm yal na la yàlla dimbali nga mën a joxe 1000 francs pour mu gën a bari parce que duñ ci jëlee dara lu dul tiyaaba ba pare di ñaan yàlla mu gën a yokk ba yeneen ak yeneen di am parce que suñ sañoon mu gën. mooy li may wax sànq rek première année bi deuxième année dañ daan primer les bons élèves yëpp dañu amoon yéene sax ne ku am bac dañ lay joxe ordinateur loolu la ñu amoon yéene mais yàlla dafa def première année dafa dugg si rek Covid bi dugg terewul def nañ fi don matériel médical yoo xam ne jox nañ ko centre Elisabeth man parallèlement aussi don yooyu comme man Wakaam laa dëkk jox nañ si centre gératologie bu Wakaam mooy hôpitalu mag ñi jox nañ si waa Nabil Choucair jox nañ si waa Philippe Senghor parce que comme côté boobu laa xaw a féete ñoom ñëpp sédd nañ leen si waaye nag fii moo doon suñu cosaan muy Elisabeth moo ñu gën a jege Elisabeth lañ fa def nañ fi aussi ay distribution des prix loolu bëgg nañ ko continuer ñu ngi waat suñuy activité comme ni ma ko waxee rek Covid bi li mu freiné woon dafa bari élan bi ñu amoon xëy na buñ ko continuer woon heure bi weesu nañu fii te yooyu yëpp nag incha allah nañ ci taxawaat. imam Masalikul Jinaan ak soxnaam ak ay waa këram di gërëm suñu président Omar Ngala suñu présidente Adja Ware ñu ngi koy gërëm ak jigéenu groupe bi yëpp ñoom Badiane Ayta ñu nekk social maire Maymouna Gueye Thiaba Badiane Marème ak suñu maam Ndeye Diop moom mi nga xamante ne macha allah dafa soox tey ñëw ba fii jàpp si affaire yi képp ku dëkk 37 daal nga nekk bitim réew nga nekk fii ñu ngi lay gërëm di la sant mention spéciale à les jeunes yi moom ñun amuñu seen fay dañu kontaan tey dañu kontaan. yoo xam ne si ñëpp ñi si jàpp di gërëm aussi xale yi ak seen i waajur parce que xam nañ ne waajur yi jàpp nañ si di gërëm imam aussi imam bi suñu sag la buñ ne imaamu Masalik fii la dëkk ba pare muy participer suñuy activité di ñu jàppale soxnaam di ñu jàppale loolu loolu sagu Médina la sagu 37 la
sagu 37 la di waa diaspora aussi duñ leen fàtte parce que 37 benn kër ñun sax xëy na yenn saa yi dañuy bëgg a traîner mais ñi nekk si diaspora bi ñoo ñuy gën a motiver parce que ñoom léegi dafa mel ni ñu ngi si biir ñoo ñu gën a motiver yow di nga bëgg a toog sax yenn saa yi mais boo toogee tuuti gis kenn yëngatu si diaspora bi da ngay obligé jógaat donc ñun li ñuy def nii yëpp ñoom ñu ngi koy suivre te ñu ngi ci def seen loxo bu baax jàpp si bu baax incha allah donc waa diaspora aussi gërëm nañ leen bu baax gërëm ñi fi neewul muy mag ñi am na ay mag waaw am nañu ay sunuy doyen yi ku mel ni Kéloum Temps Alpha Gueye si góor ñi ak Védian jigéen ñi maam Ngone ngi fi Maymuna ñi ak Pa Moussa moom mooy sunu doyen bi moom maam la nijaay la papa la waaw ak ñëpp daal.